jërëjëf mbokk yeeg xarit yu ñuy seetaan nuyu nañ leen fañ leen daan nuyoo di leen ziyaara ba tey di leen jox seen wàccuwaay man la seen doomu ndey ca mbere waaye namoon naa leen loolu waaye yaakaar naa ne yéen a ma raw ndax yéen a ngi taxaw rond-point raw ginnaaw ko ñoom raw fay seen raw gi fi mu dem ak suñu raw ci kanam lay doon xam naa ci dara waaye dañu nekk ci wàccaay màggal gën buñu ne màggal nag wax sañse wax tailleur yi lan lañ génnee lu bees ak lan la ñu ñëw ci màggal gi danga may topp sama caméraman aaroon na ma ànd ak Lamine naa ñu daal dem falaxu dugg ci atelier bi ndax gis naa fi ay modèles yu jongoma ay ñu dem waaw koy mbokk yi comme ni leen ko waxee woon ba tey ñu ngi ci wàccaayu màggal gi ñëw seet suñu tonton moom xam ne réew mi tamit dañ koo jox bopp lu mu newul ci réew mi baaxul tonton ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. di la ziar di la jox sa wàccuwaay. delloo naa leen ko vraiment ak kontaante la quoi seen ñëw bi ngeen ma seet si taw Fekh Couture. wàccaayu màggal gi ak ñaw yi. ñoo ngi ci di ñaw guddeeg bëccëg rek. waaw. dégg naa yaay ñawal sëñ bu mag bi sëñ Medoune Seye. waaw sëñ Medoune Seye moom sama wóolare maay téere maay léppam wax dëgg yàlla. maay jënd daal yi maay jënd mbasin yi maay def lépp loolu yàgg na. waaw ci màggal gi yéen modèle ñoo génn. waaw modèle ñoo ngi ñëw njaxas ñoo ngi ñëw li ñuy ñëw daal bëri na ñoo ngi ñëw ci jasneer yeeg yëpp waaw. mbaa yàqalu leen daal parce que daawaati jéeg a ñaw yi macha allah benn feebar amul woon mais fi mu ne nii lu ko wax mu ne la corona bi moo ma yàqal mbaa yàqalu leen dara seen liggéey. waaw xam nga murid yi ñoom dañoo am ngëm-ngëm lu ñëw rek duñ ci soobu quoi waaye mais ñoo ngi sant yàlla nag bu baax quoi. naka atelier bi mbaa amul benn jafe-jafe rek. waaw atelier bi moom macha allah comme taw Fekh Couture la tudd moom ñoo ngi ciy rafet njort rek quoi. ku bëgg a ñëw fii nan lay def. waaw ñoo ngi ci marché jeudi bi. waaw foofu la nekk quoi. bitig bi mën nañu xam ne mu tudd. non taw Fekh Couture. sëñ boobu ngay wax moom laa duppee bitig bi. moom laa ko tuddee quoi. ku bëgg a ñëw fii ni muy def numéro téléphone bi. waaw 77 635 69 28. xool modèle yi fi nekk waaw ñi nga xam ne moom ñawaguñu pour ñu jël ay modèle waaw modèle ñawagul daal daw ñëw waaw modèle yaa ngi fi vraiment ñoo ngi ñëw yu rafet ñëpp xam nañ ñu yàgg nañu fi vraiment yàgg nañ def résultat vraiment ay ca aaroon na dañuy daagu rek xool modèle yooyu man mi sax mën naa ciy jël ay modèle ndax ñawlooguma ba tey te màggal gi ñëw na ay ca ju dem lay jaajëfal. waaw waay baax na man tamit kontaan naa trop quoi. Fekh TV moom ku mu ñëw sa place ci taw Fekh Couture moom vraiment mbégte rek lay doon quoi vraiment. jërëjëf ba tey nee naa la ñu ngi ci wàccaayu màggal gi ñu ngi toog ak benn ndaanaan noo def. sant rek ma rem. mbaa yaa ngi am jàmm. waaw instant kay lu ëpp jàmm sant yàlla. waaye dañoo waaj bis bu màgg muy màggalu Touba noo def ak ñaw yi. lu bisu ku tedd gi moom. ñun moom suñ bis la. ñoo ko moom wax dëgg yàlla képp ku si ñëw. nañu ñun lii lañ bëgg. dañ lay defal lool ndax boo demee màggali sa xol sedd nit ki moom bu xolam sedd rek lépp loo bëgg mën nga ko am ndax barke mooy nit ñaw yomb na torop mais ñawal nit ki xolam sedd moo jafe. ak jamono juñ tool nii xam na téer yëpp a bëri client bu ñëwee nga ñaw ko lu baaxul bu ëllëgee du fi ñëw si keneen lay dem bu ko ñawlee lu baax mu toog si moom jigéen ñi dëkkuñu fenn. ñoom daal la nga ñëw lu rafet di exposé rek ndax yenn saa dañuy romb gis ko ñëw na la léegi lii laa bëgg nga ñawal leen ñu doy ñaa indi keneen ak keneen métier mi daal moo mel noonu. luñ dencoon nag bu màggal ñëwee dañ koy dindi. xam naa ay tabaski la ñuy maslaa korité mais màggal moom. moo bokk ci. mu pire nga ñuy génne lépp li ñu am def ko si. yan modèle ñoo génn ci màggal gi. instant bii nii xam nga rek jigéen ñi xam nga ak sëñ bi ni mu wax nii ak yu bari mu tere ko. comme ça li nga bëggoon a créer dëggantaan doo ko mën a créer da ngay def rek li nekk si biir xolu doomu aadama yi pour buñ ko yóbboo Touba
sëñ bi mën a bëgg ci yow bëgg ci ñoom parce que ñaw dafa am àq ndax képp koy ñawal rek da nga koy jéem a ñawal loo xam ne ni tey jii ni bu demee fi mu jëm ñooñu dinañ ci taa jël beneen modèle surtout tamit nga nekk xale di doog a commencé lu nekk da nga koy gis lu nekk da nga koy dégg mais da ngay gumba taxlu rek boo amee ñaanu patron moom jàppal ni moom far foosu da ngay dem. ñëw moom xam nga nekk na loo xamante ni bi dañ cee xaw a yàgg quoi. xaw nañ ci yàgg tuuti te ba nekkee tout tànk ba tey mën naan tamit dañ koo tarbi waaw loolu la quoi moo tax mu yomb si ñun quoi. waaw méttiwul si ñun daal. ban jafe-jafe ngeen am ci màggal ren ñaw gi parce que daana wute daal daaw doon na gënoon a bëri wala daaw jéeg mbaa wàññeekuwul. non macha allah ñun de ñu ngi sant bu baax wax dëgg fa ne yàlla jël nañ li nga xamante ni mën nañ kaa ñaw. liñ mënul ñaw tamit jëluñ ko quoi waaw. wax dëgg fa ne yàlla amuñ ci benn problème daal. amuñ ci benn problème non non. ñu ñëw fekk la na ngay taalibe Serigne Babacar Sy waaye murit gépp dañ laa jox bopp nga ñawal leen. waaw non man moom macha allah wax dëgg fa ne yàlla. am naa ay client murit yoo xamante ni bi wax dëgg fa ne yàlla. bari nañ wax dëgg fa ne yàlla maa ngi ciy sant bu baax nag. murit yi samay xarit lañ daal. samay xarit lañ te dañ maa bëgg torop wax dëgg fa ne yàlla bari na naa ci torop moom. ñoo xamante dañ maa sopp rek waaw. te yàlla rek tax bari na ci. corona bi yàqal nañu lu bëri yàqal nañu lu bëri sax yàqal nañu lu benn suñuy client duñ comprendre koo si fayeeku lu seer mu ne dafa seer te comprendre ñu affaire ñun coono biñ siy daj ak maanaam liñ siy sonn biñ siy sonn bàyyi suñuy yitte duñ nelaw duñ lekk duñ naan buñ tëddee sax suñ xel mi ngi xalaat bi suba travail bi nga xam ne moom lañ war a travail pour nit ñi mën a kontaan xam nga loolu rek yombul loolu nag nit maanaam bu koy def nit ñi nga xam ne ñooy ñëw ñoo la war a jàppale si benn côté te nit moom boo amee jàppale rek doo sonn te nit ñi clients yi ngay liggéeyal kese la mën a jàppale bu dul clients yi amul keneen ku la mën a jàppale. waaw non garam boobu moom bari na ci tendance la. wax dëgg fa neex yàlla te jigéen tamit dafa war a sol loo xamante ni lu yiw la. même bu nekkul Touba sax l'islam yàlla suñu borom moo ko digle quoi jigéen dafa war a sol loo xamante ni lu correct la ba ku la gis après da lay respecté naw la quoi waaw. boo ñëwee kii ak moom. maanaam da nga koy sol rek mais du la sonal quoi. waaw dafa rafet. fépp ngay filaale. def say galon yu baax a baax a baax a baax. rafet na trop. bu ma neexee tamit damay génn ci beneen robe. waaw. blanc. parce que kii moom sëtu sëñ Fallou moo ko moom quoi. sëtu sëñ Fallou. moom daf ma xool ba tàmmul ma boppam. nee na ma moom lépp lu muy. dañ laa jox bopp nag. non waaw damay doog a commencé nag moo tax. waa géej waay wóolu la tamit. waaw dëgg la mais moom. daf maa jox kii daal lépp lu muy ñawru daal ci man lay ñëw waaw man maa koy defal lépp après dama koy utal waaw sëtu sëñ Fallou moo ko moom dama koy utal santum bu doore musóoroo ko xam nga boo defee blanc day kii quoi macha allah rafet na su ma damay génn ci taaymaam bu gàtt kii moom sama benn jigéen bu baax a baax moo ma woo rek ma ñëw mënu ma dama ne amul lu ma sol ci màggal gi ma ne ko man ne gis naa fi boreede ma waaye mbaa zip du ma sonal ma ne ko non parce que dama lay defal taaymaam bu gàtt laal la tuuti jasneer waaw laal la tuuti jasneer ci kaw ñu ngi lay jaajëfal Jili waaye yow maa ngi lay jaajëfal bu baax parce que tamit bu la neexoon nga ne xale la rek mi ngi doog a commencé mais lii nii rek wax dëgg yàlla yaa ngi ciy yëg naa ne yaa ngi ciy jàpp waaye nag lu la bett da lay mën Wolof Njaay nee na bu yoon jeexul waaxu si lu jeex boo liggéey boo ñëwee ma yokk cere doole ñeex def ko tumbaaru mbaa bu neex. barki yonent bi waaw foofu nag laa ko. ku ci nekk nag jël nga modèle bala saf waaw daal di koy ñëw ci màggal gi mi ngi noonu Caca Mbere moo fi ñëwoon ànd ak Arouna ak Lamina moom lu mu ñëwul rek baaxul barki yonent bi ay ca Fekh TV ci kaw ci kanam ci lu baax seen mbégte mooy suñu kontante